mbokk yi gannaaw sant sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonente muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bokk na ci jagoo yu fan yi jagoo mooy yoonal biñ ci yoonal nit ki di màggal yàlla màggal gu boy ak màggal goo xam ne danga ko koy defal ci ay waxtu yu tënku at takbirul mutlaq wal muqayyad muy màggal booy màggal sa borom subhanahu wa taala nga xam ne day tàmbali tey jii nii ba aaxiri yawm min ayaami tashriq ba ci ñetteelu fanu tabaski ngay màggal sa borom ci marché yi ci jàkka yi ci gannaaw julleeg lu jiitu julli ci kër yi ci liggéeyukaay yi foo nekk te loolu moo nekkoon mandarga ga doon mandargaal fukki fan yi rawatina jamono salafu saalih ak ci yenn réew yi nga xam ne wax dëgg ñi ngi dund diine borom bi tabaraka wa taala fan yi da ngay dégg dëkk bi ma ngay riir ci allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamd lii mu nekk lu tooy xepp ci sa làmmiñ suba ngoon ci kër yi góor yi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi lii mu nekk loo xam ne dafay bëri lool te lii yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu soññi ci bu baax a baax ci fan yi ñu ciy sàbbal yàlla di ci màggal yàlla di maanaam tudd ak taxawaayam ak dayoom wa takbiru idhaaru kibriyaa illahi azza wa jal wa azamatihi wa qudratihi fawqa kulli azamatin wa qudra te wax bi ngay wax allahu akbar yow yaa ngi fas ci sa xol nga tudd ci sa làmmiñ ne yàlla moo féetee kaw lépp bu fekkee loolu amul yow sa wax boobu nga wax allahu akbar anta kaadibun fii yow da nga cee kàcc da nga cee nar bu nekkee am na leneen lu gën a màgg yàlla ci sa xol ngay wax allahu akbar sa sëriñ moo gën a màgg yàlla ci sa xol ngay wax allahu akbar sa aduna moo gën a màgg yàlla ci sa xol ngay wax allahu akbar say mbiru aduna say koom-koom sa kër sa oto sa nangam moo gën a rëy yàlla ci sa xol sa wax boobu ngay wax allahu akbar anta kaadibun fii te loolu yellul yow jaamu yàlla li yell mooy nga wax allahu akbar taabaqa qawluka ma taataqiduhu fi qalbik sa làmmiñ la muy wax mu dëppoog la nga fas ci sa xol allahu akbar ci sa làmmiñ allahu akbar fi qalbik allahu akbar ci sa làmmiñ allahu akbar fi uyunik allahu akbar ci sa làmmiñ allahu akbar fi kulli ma xawlak loolu moom mooy li yàlla te loolu moom mooy lim lay jàngal wa min thamma idhaaru al iftiqaar amaama allah azza wa jal wa ihtiyaaji al abdi ilayhi duna siwaahu waaye doomu aadama mu feeñal ñàkkam ci kanamu yàlla aajowoo bi mu aajowoo yàlla soxlaal bi mu soxlaal yàlla walis keneen ku dul doomu aadama yi mu fas ne doomu aadama bu ne nag lii moo war a nekk sa xaal min al anbiya fa man duunahum mu tàmbalee ci yonent yi ak ñi yeesu yonent yi ñoom ñépp lii moo war a nekk seen xaal ñoom ubbaad wallahu rabbul ibaad ñoom ay jaamu yàlla lañ yàlla mooy seen borom ñoom ay mbindeef lañu yàlla mooy ki leen bind dañoo soxlaal yàlla yàlla soxlaalu leen ñoom ñoo war a jaamu yàlla te mooy àqam bi nga xam ne moo war ci ñoom ñépp bokk yi lii moom mooy li war ci yow allahu akbar bu ko defee amul lenn luy rëyati ci sa kanam rawatina rëyaayam dem bay féetee kaw ci la nga fas rëyaayu sunu borom subhanahu wa taala loolu musiba gënu koo rëy te bu boobaa doomu aadama yu mel noonu naka la ñuy xaaree yërmande yàlla naka la ñuy xaaree yàlla teggi leen ci ay jafe-jafe naka la ñuy xaaree borom bi tabaraka wa taala mu defal leen lu ñu bëgg te ñoom ña nga fas ci seen xol ne màggaayu keneen moo gën a màgg yàlla keneen la ñuy gën a safoo ko yàlla
waxu keneen la ñuy gën a safoo ka waxu yàlla tudd keneen moom la ñuy gën a sawar ka tudd borom bi tabaraka wa taala nit ñu mel noonu société bu mel noonu naka lay xaaree ndimbalu borom bi tabaraka wa taala kon bu ko defee loolu moom mooy li war ci takbir yooyu moo xam ci suba ci ngoon ci kër yi ñu jibal ko mbokk yi allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamd bu ko defee jaam bi muy suufeel boppam di toroxlu ci kanamu boromam tabaraka wa taala lii la jaam maanaam wax yooyu loolu lay wund bu ko defee at takbirul mutlaq ma ne la dafay tàmbali kon tey jii ba axiri aw asru axiri ayaami at-tashriq bu ko defee amma at-takbirat al-mutlaqa kàbbar bi ñuy kàbbar nga xam ne dañ koy tënk ci adbaaru salawaat ci gannaaw julli yi mi ngi tàmbali fajr yawma arafa mu jeex asr axiri ayaam at-tashriq bu ko defee loolu moom mooy at-takbir al-muqayyada ñu koy def ci ginnaaw julli farata yi bu ko defee mbokk yi loolu lenn la ci jagoo yi nga xam ne fan yii jagoo nañ ko kon ibadallah igtanimuha li anna alfursata qad la tatakarrar mbokk yi occasion bi mën naa bañ a présenté waat ñaata ci sunuy doomu ndey ci sunuy mbokk yoo xam ne fukki fan yi fekkoon na leen fi daaw waaye ren fekku leen fi ndax ñun kenn ku nekk ci ñun am na garantie ne fukki fan yi dana ko àggale mu mot ndax su ko àggalee am nañu garantie ne déwén fukki fan yi danañu fi fekk kon doomu aadama jullit noonu lay xalaatee loolu moo tax dafay profito ci occasion yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala defal na ko bu ko defee mu jéem a góorgóorlu ci bëril ay jaamu yàlla yaxtanimuha bi kasrati al ibadat al wajiba wal mustahabba nga bëril ko ci jaamu yàlla yi war ak ci yi warul yi nga xam ne ay naafila la moo xam julli min salatin wa siyamin wa sadaqatin wa dikrin wa tilawati qur'anin wa amrin bilmaarufi wa nahyin an ilmunkar wa nashri ilmin wa gayri dalika min al ibadat kon ci lii lañ fi maanaam profito ci fan yii ci xeetu jaamu yàlla yooyee waaye tamit bul fàtte ne ci fukki fan yii ci la li ñu tuddee feetu tabaski te bokk na ci min usuli ahli sunnati waljamaa iqamatu aljumuati walhajji walacyaadi maa umaraihim abraran kaanu am fujjaaran lii dafa bokk ci pas-pasu ci cëslaayu pas-pasu ahli sunna waljamaa mooy ne ñoom dañuy ànd ak seeni njiitu réew ci bis bi ñuy julli maanaam ñoom ñooy defandoo seeni feet ñoom ak seeni njiitu réew ñoom ak ñoom dañuy defandoo xajji suñ ko sàkkoo ci ñoom ak ñoom dañuy pare pour julli sax seen ginnaaw buñ leen jiitee lii dafa bokk ci cëslaayu pas-pasu ahlu sunna wal jamaa te islaam mu jàngale ko mu leer nañ kon doomu aadama yi nañu ragal seen boroom ñu bàyyi xel bu baax a baax ne lépp luy pàccoo lépp luy teqalikoo islaam daf koo ŋàññ loolu moo tax islaam mu organisé wu façon boo xam ne daf lay tere yow jullit lépp lu mun a indi teqalikoo lépp luy mën a indi tasaaroo te ñoom ahlu sunna dañuy gëm ne lii dafa bokk ci lenn ci àq bi nga xam ne yàlla jox na leen ko ci ñu déggal leen ci ñu topp leen ci li borom bi tabaaraka taala yoonal ba tax kon loolu na ci doomu aadama yi bàyyi xel ñu gëm ne lépp luy indi teqalikoo lépp luy indi fitna islaam daf la koo tere donte gis nga dëng-dëng gis nga ñàkk njub ci sa njiit islaam dafa ne la muñal islaam digalu la ngay manifesté wu ngay fippu ngay wuuteeg moom ci yi nga xam ne da ngeen waroon daje li yëpp islaam digalu la ko kon ñu ñaan borom bi tabaaraka taala mu delloo ñu suñu sago ñu xam lan la yàlla bëgg ci ñun ñu bañ a topp suñuy bëgg-bëgg ak suñuy sentiment ndaxte islaam yàlla jaamuloo wuñu boppam ci ay sentiment ak i bëgg-bëgg
mais ci ay texte la yàlla nee na yonent nee na yal nañu yàlla dëppale yàlla delloo si ñu suñu sago loolu lu ko yomb la yal nañu ko yàlla defal aqulu ma tasmaun wa qumu ila salatikum yarhamukum